أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بوكي جلدي بوكي طالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu xaq di leen bal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu defe ko ni mu ko bëggee di ko ñaanal kilifa diine yépp ak mboolem jullit yi ak taalibe yi di nuyu bokki Louga yépp noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci bis bu mag bi nga xam ne dañu ko woote ngir sëriñ bi nuyu sëñ ma Fall mi nga xam ne moo koy taxawee di nuyu ay way juróom ak i kilifaam yépp di ñaan yàlla suñ borom yàggal ay kilifaam ci kanamam yàggal ko it ci seen ginnaaw nuyu sëriñ Papa Gueye mi nga xam ne moo doxoon sunu diggante ak moom nu di ko jottali am nuyoo ak mboolem kilifa yi fi nekk yépp te mënuma jaar ci seeni tur ma jaaree ko sëriñ Papa Gueye nuyu wóllëre yi nu fa fekk yépp it sëriñ Raat Silla mii nga xam ne sunu wóllëre la sëriñ As mii nu feggool nuyu bokk yépp sëriñ Yoro nu di ko nuyu mën na maa jaarale ci moom nuyoo bokki taalibe bi yépp di jaajëfal sëriñ Ousseynou mi doon jàng léegi di ko ñaanal yàlla na sëriñ bi nangu te gërëm bu gërëmee te nangu rek lépp dana jàkk lépp dana baax yàlla nu ko defal noo ngi sant yàlla it ci jataay bii nga xam ne ni ko bokk yi waxe léegi jataay bi sëriñ bi la waxtaane aslëf ci Cheikhul Khadim waxtaane it aslëf ci Cheikh Abdou Lahad te waxtaane sëñ Touba mooy waxtaane Cheikh Abdou Lahad waxtaane Cheikh Abdou Lahad it mooy waxtaane sëriñ Touba ndax am na ku doon tagg Cheikh Abdou Lahad ba mu koy tagg dafa wax ne daa mel ni sëñ Touba moo dellusiwaat soppi aw turam tudd Cheikh Abdou Lahad fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan aada shaqsan ismuhu Abdul Ahad kon day mel ni boo waxtaanee sëñ bi yaa ngi koy waxtaanee kon kenn sëriñ bi mooy melawoowu rek ci waxtaane ko ci lépp lu mën a doon sëriñ Touba nag di ko waxtaane waxtu wu nekk dafa jot dafa jaadu waaye dafa gën a jot ndax ñi ko umpule bari na ñi seeni xol leerul ci moom it bari na kon defe naa buñ ko waxtaanee nag koo xam ne yàlla may na la tawfiq tàbbal ci sa dënn dara ci leeru yàlla
mu mën laa may tawféex yi nga nangul nii ko suñu borom def. ndax sëñ Tuubaa sunu boroom mi nga xam ne moo sañ te mën a sàkk lu ko soob mën a def nu ko neex te sañ ko, moo def sëñ Tuubaa nii mu mel. sëriñ Tuubaa it def aw ci sunu boroom foo xam ne kenn mësu faa aw sunu boroom, jëfal ko lu ko kenn mës ta jëfal, jëfale ko fu ko kenn mës ta jëfe, mu fay ko it lu mës ta fay kenn. loolu nag la muy tegtale mooy jëmmi Cheikhul Khadim ci boppam dafa am taxawaay yu rëy ci mépp mbir, digganteem ak boroomam, digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, digganteem ak mbindeef yi, lu ci nekk da ca am taxawaay boo xam ne boo ca waxtaane rek boo noppee yow miy déglu ak kiy wax la ñuy maase mooy Sëñ Tuubaa daal amul moroom kenn la. ndax loola ay jëfam moo koy mate, ay jëfam it moo koy taxawe. mooy ujubatu zaman yi. Sëñ Tuubaa miracle lu jamonoom la te dafa bokk ci miracle yi gën a rëy ci kaw suuf, ndax boo ko doy nettali mbiram foo tàmbalee ba fa nga yem doo ca gis mukk kon de diw la ko nuru loo ko ci dëgg, diw defar na ko doo ko ci dëgg. lu mu jëf rek da ca beru moom Sëñ Tuubaa. loolu nag occupé gi mu occupé espace yépp nga xam ne mënoon naa féetewoo rek jaamu yàlla, nekk jaamu yàlla boo xam ne kenn jaamoowul yàlla ni mu jaamoo yàlla, wala muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek, wala mu jàkkaarloog nooni jamonoom jëflanteeg ñoom yam ca, wala mu defar mbooloo mi mu defar, wala mu bind li mu bind, lu mu ci jëloon féetewoo loola def ko bayee ca des, def na ci ca loola loo xam ne kenn defu ko, mu boole nag yooyu yépp taxawe ko def ko. moo tax bu ñuy wax Sëñ Tuubaa kenn la du ñàkk sax en général ñuy jéem a contexte loolu, waaye fekk na moom de wax na kenn laa, wax na it yàlla da ko ber muy kenn. ginnaaw moom nee na afradanil baaxi, yàlla mi aji des moo ma ber daf ma may kenn, fa surtout fardan ma mujj nekk kenn. kon bu ne kenn la mooy dafa jëf lu kenn jëfut, jaar fu kenn jaarut, daj lu kenn dajut, yanu lu kenn yanuwul ci digganteem ak sunu boroom. loolu nag tax na boo ko xoolee ci biir nit ñi yàlla may dara ci tomb ñu xam dara, mën nañu jël misaal ci ñoom la ñu wax. dafa am ci gaay yàlla yi boroom xam-xam yu mag ba noppi am cërub wilaaya, nekk ay waliyu ba noppi am kashfu, suñ boroom wuññil leen kiiraay yi ba amuñu lënt ci Sëñ Tuubaa. ki am tomb wilaaya dana mën a xam ci sëñ bi dara, ki yàlla defal kashfu defal ko tawfiq, defal ko saada muy texe, dana mën a xamit ne sëñ bi moom mooy xotti baax. lim ne baana li ahli kashf wa saada ana nabiyya qaada li xarqaada. boroom xam-xam yooyu nag di nit yàlla, ñoom bu ñu jëlee seen xalima jëme ci sëñ bi, bu nu koy jàngal ci misaal dañuy wax ñàkk gim ñàkk moroom. ndax même ñi nekkul ay jullit
nekk nasaraan bi yàlla da leen di jay may leen ñuy tudde istidraaj ab jay la. karaama wàlli yu moo koy am, ab jay nag boroom jay nekkul boroom karaama. karaama xej bi yàlla la koy jox. istidraaj nag ab jay la moom dana am ci dara. am moo tax nga mën a gis ku ne na taw mu taw, walla nga gis koo xam ne dañu naan nee naan de génn nañ waxtu sàngam wax ne ren la dara dana am dara dana am fekk na la ñu xam yàlla xamal na ko kogam ku ko gën a jege ba noppi jox ko màndu noppi ndax sàmmonte gi muy sàmmonte ak suñu borom. am ci gaa yi yàlla yi koo xam ne bi ñu tuddee sëñ Touba wax ne Ahmadou Bamba, moom dafa wax Ahmadou Yanba bil xasaaniya. daal dina lu tax mu wax Ahmadou Yanba mu ne ay yaadu sëñ Touba mi nga xam ne waxtu wu ne day gën di plafonné rek di féete kaw. mu ne nag bu ne baatu cheikh, mu ne cheikh ñetti araf moo koy composé: chiinu muajama, al yaau wal xaa. mu ne chiin gi ngir ñu door a wax nit ki ne ko cheikhu nga mooy shaakirul niamillah. yaa gi mu ne yamuru bil maaruf wa yanha anil munkari. xaa gi mu ne xaaifun min makrillah. mu ne bu ne diw sëriñ la cheikh la dañuy wax ne chiin gi mooy sant yàlla, waxtu wu ne ngay sant yàlla sa borom, di digle aw yiw di tere ab safaan. ba ca topp mooy nga ragal pexem sunu borom. mu ne nag yii ñetti melo ci lu dog dafa daje ci Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne moom waxtu wu ne sant yàlla rek mooy mbiram. waxtu wu ne dafa jaay sax njàmbat jënde ko cant moom sëriñ bi, nga xam ne jagle ga ko yàlla jagleel muy Xaadimu Rasuul da ko cay sant, di sant yàlla ci lépp. nga xam ne ci biir mbindam mu bind da nga ca fekk cant gi muy sant yàlla, waaye bu nee sant naa ko rek indil la li tax mu sant ko ngir li ko yàlla defal ca loola. waaye digle lu baax ak tereb safaan loolu mooy mbiram ci biir mbindam yépp. duumoo ala nangam imtas du nangam ku xool loolu xam ne sëñ bi loolu lay digle. ba ca toppit mooy ragal borom bi subhaanahu wa taala ci melo woo xam ne kenn du ko ca jot. moo tax am na ci biir bindkat yi ku wax ne ñett yii de sëñ Tuubaa amu ci ndend, muy ragal yàlla ak jaamu yàlla ak tabe. nee na ñett yi ku ci mel ni sëñ Tuubaa gisu ko ci. fardun wa laysa lahu nadir fi saxaa wa kasa tuqaa wa ibadatu rahmaani. defe naa tabe ba tabe jeex dañuy wax ne tabe ci daraja moo ci gën a doon ak tab. mu mën a am cirub yàllaam liggéey ko ci suñ borom ba suñ borom fayee ko ca ngëneel yu dul jeex, mu tibb ca sedd ku ko neex. kon kenn jotu ko ci ak tab, kenn jotu ko ci ragal yàlla muy wéetal ko waxtu wu nekk. waaye bu dee jaamu ko it kenn jotu ko ci. kon ñett yooyu boo ca gis rek ñi ko seere ci moom xam nañu melo woowu li ko suñ borom jagleel. moo tax am na koo xam ne almutabaxir fi jamii al funuun lañ ko daan adressé. xam ne kooku kon ponkal la. almutabaxir fi jamii al funuun koo xam ne fànni xam-xam yépp boo ca tudd rek moom xam na ko. waaye nee na falamma laqaytu Cheikh Ahmada Burha nafatu yamini min xubaaril mashayix. bi may làmb ba daj sëñ Tuubaa moom naar boobu nga xam ne mutabaxir fi jamii al funuun lañ koy tuddee. nee na bi may làmb ba daj sëñ Tuubaa laa yëlëb sama loxo ci pëndub góor yàlla yépp mooy ci sëñ Tuubaa. xam ne dëgg nag waajaa ngi nii, xam ne kon waajaa ngi te kon doy na adresse ci xam-xam ak meloom. am na ci ko xam ne dañu koo laaj loo xam ci sëñ Tuubaa mu ne ñett: innahu aalimun adibun wa waliyun. mu ne xam naa ne dëgg dëggi boroom xam-xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba.
te boroom xam-xam yi gën a rëy masala ëpp xam-xam ci ronam la ñuy lox mu ne waaye teggin digganteem ak boroomam kenn amul teggin yu toll ni yi sëñ Tuubaa am ci digganteem ak boroomam waaye nag wa wali nga xam ne dafa saxal wilaayatoom bu mat nit ñi am tomb wilaaya nungul ko loola ngir na ko ci suñ borom def moo tax am na ci ñoo xam ne it bu ñu jëlee seen xalima jëme ci sëriñ bi di bind di misaal kawe gim kawe yéege gi ko suñ borom yéege ngir jëmmi sunu borom moo leen nit wan leen sëriñ Tuubaa mii nga xam ne ku bëgg jëm ci suñu borom jaare ci moom sag yegg gaaw yoon yi mën naa bari waaye am na ko aw yoonam day gën a gaaw ca fa mu jëm moo tax nag li sëñ Moussa Ka naan misaalum sëriñ Tuubaa mosul am ginnaaw nabi te ab xarnu duutul am kon day mel ni dàq na ne du amati ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku mel ni sëñ Tuubaa mosul am te duutu abit nag ku mel ni moom mës la am te duutu am mu ne gaa yu baax yi maqaamatu aqtaabi dëhaari ni kullihim ku leen boole woon peeseeg maqaamam Sëriñ Tuubaa mu wat leen ci ay bóotam te wat loon ci ay nattoom te am naa ci ay tegtal yu wér ngir dem ak Tuubaa mu ne kon boo jëloon gaa ñu baax ñi teg ci balance seen jëf yi teg ci sëriñ bi nee na mu wat leen te am naa ci ay tegtal nag misaal yooyu mu ci am ñi ko jege ci xam-xam ñi ko jege ci cërub yàlla liy jóge ci suñu borom di ñëw ci moom mu di leen ko wàll moo leen di yëgal fi sëñ bi toll ak kim doon ndax mësuloo dégg ci àdduna ku ñëw jamono dajale yi sëñ Tuubaa dajale yépp nga xam ne bi mu jógee yàlla rek la dëgmal sëñ Tuubaa kenn du ko adressé ci amoon na nangam te mën nañoo nettali nit sax ne kat doon na def nangam wala bëggoon na nangam wala jublu woon na nangam sëñ Tuubaa nag benn ticket rek la am mooy bëgg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne su ko dakkantale dara lu dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësul faggu lenn ni àdduna mës sa jublu ci dara yi àdduna mës sa won àdduna gannaaw kanam mësu koo won dara ci boppam mës sa jóg it mësu koo mës a tax a jóg xëy baa mës koo jaral gont dafa bàyyi àdduna won ko ginnaaw xam ne àdduna jaamu yàlla mu dem fekk ki bind àdduna mu dëgmal ko li Serigne Saliou doon wax ne sëñ Touba li ko jaxasee nasaraan bi dañoo jàpp ne nasaraan bi dafa jàpp ne sëñ bi dafa am yitte ci àdduna fekk sëñ bi dafa jaamu yàlla ba yàlla may ko àdduna muy dem àdduna topp ko kon àdduna topp sëñ Touba waaye sëñ Touba moom toppul àdduna te àdduna sax mooy sàkku mucc ci sëñ bi xam nga nit day sàkku mucc ci àdduna waaye sëñ Touba nag nee na moom àddunaay sàkku mucc ci man xam nga ñeenti noonu yi gën a garaaw ñoom sëñ Touba mucc na ci yépp waxal na ko fa nafsu wal xalq wa sheytaanu xat faragu min qasdi durriya lii dunya taxat salama àdduna ci boppam moom day sàkku mucc ci jëmmi sëriñ bi kon kii sàkku mucc ci yow nag defe naa du jóg ngir mën laa gàllankoor wala mu yàqal la ci dara loolu yi tax na ba li mu jëfal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax sëñ bi dafa ñëw rek jiitu ñëpp ba noppi wax ne rafa'ani rafi'u fawqa al kurama xam nga koo xam ne al kurama gaa yu baax yi yàlla tànn ba ber leen ne ñii ñooy sang si sëñ Tuubaa ne yàlla ma yëkkati teg ci seen kaw kon loolu kenn mënu ci dara defe naa ku yàlla tong nga njoole da nga sut ñu bari te rafa'ani rafi'u la wax bañ na ko ba tur yu mu jëf man mënoon ne rafa'anillah rafa'ani al-qaadiru lu mu waxoon waaye rafa'ani ar-rafi' kon kenn mënta yëkkatee ku dul ar-rafi' muy yàlla moomu nag moo ma yëkkati ci kaw ñen fawqal kurama ci kaw gaa yu baax yépp la ma teg man Serigne Touba teg googu mu ko teg ci kaw gaa yu baax yooyu mu jiitu gaa ñu baax ñi nangu ak jiitoom mu waxal boppam ñoom it ñu wax seereel seen ñoñ mandargaal bataale ndax am na ci ñoo xam ne sax seeni taalibe laaj nañ leen boo demee ci karaamul Cheikh Ibrahima Ahmadul Miski am na ñoo xam ne seeni taalibe laaj na leen ne waaw yéen ginnaaw bu ma leen gisutoon kan moom ngeen jàpp ne moo nuy doy ci ñu jox ko suñu bopp ñu ne leen xanaa Ahmadou Bamba mi ñuy wax Xaadimu Rasuul nga xam ne nangu nañu ne xawsu zamaan bi yor jamono
ñoom nungu nañ ni sëñ Tuubaa mooy xawsu zamaan bi ndax suñu borom dafa organiser mbiram teg ko ci ay loxo kenn ku nekk ak lëm la dénk ci biir ku ne nag ndax mën nga am benn société dénk kii lii dénk kii lii dénk kii lii mais nag ñëpp la ñuy marché am ci ku ñuy sox kooku mooy jiite sëñ Tuubaa suñu borom it noonu la def xejjam yi kii dafa nekk nangam kii nekk nangam kii nekk nangam parce que boo xoolee ci corps yi même ci administration noonu lay doxe wala ci nangam tey jii da nga gis koo xam ne day nekk sous nangam am koo xam ne moo nekk ci supérieur am keneen nangam am fu ñu dajee sëñ Tuubaa nag yàlla nag dafa jël ñaar jiital leen dafa jël yonent bi def ko muy imaamul anbiya muy kul ab yonent ku mën a doon Muhammadu Rasulullah mooy sa njiit jël sëñ Tuubaa def ko muy imaamul awliya nga xam ne kuy walliwu yàlla sëñ Tuubaa sa njiit léegi nag beneen mbir da caa nekkaat mooy awliya ullahi yi ku ne day am koo sibe fi ne da ngay doon waliyu doon na Muusa sibi Muusa kii Isa kii Ibrahim kii Ismaïl kii Isaq Yaqub Lut Hud sëñ Tuubaa nag waarisul lil anbiya sëñ Tuubaa moom jëmmi yonent yépp la doon nga xam ne dafa donn Seydina Muusa moo tax juróom-ñetti at yi Seydina Muusa di juróom-ñetti ati tukki sëñ Tuubaa donn Seydina Ibrahima bënn gën sànni woon Seydina Ibrahima ñu sànni ci sëñ Tuubaa donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci génn ay dëkkam maanaam benn yonent boo tudd melawam wa sëñ bi du ko donn waarisul lil anbiya wal atqiyal xudamaa it nga xam ne way ragal yàlla it kenn ku nekk mu donn la nga xam ne fu dara nekk mu dajale yooyu yëpp donn ko loolu nag yàlla may ko ci biir jëmmam mu beru ci kenn mësul gis ki mel ni moom may ko ci biir njabootam ci ku mën a doon bu dee ci biir njabootam mën nañu bañ a tànn lu bari ginnaaw Cheikh Abdoul Ahad la nu waxtaan ci bu nee sëñ Tuubaa kenn la rek nga mën a gëm Cheikh Abdoul Ahad ku mën a nekk way juróom mën koo yilif kooka kan lay doon Cheikh Abdoul Ahad ci jamonoom moo ci jëkk a tudd Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Ahad ci jamonoom moo jëkk a tudd Abdoul Ahad di ko xam ne it day taawub ngërëm bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ba ñëw njaareem ci Balsas di 1332 1930 la sëñ Tuubaa ñëw 1330 la ñëw njaareem raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin la waayeno sirra fi sayri maaraamu te ci biir njaareem it dynamo bi nga xam ne mooy leeral réew mi sëñ Tuubaa nee na fi laa ko installé lahu xitaabi ama talsasin la daa boqaati lati tuniirul balada nga xam ne jëmmi njaareem béréb boobu moom la central bi leeral réew mi li leeral jamono sëñ bi inséré ko njaareem fa la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ganee jamono zaharta fii balsasin fii boqaatin marjiwin xam ne kon ci Balsas la feeñ di 1332 bi muy ñëw nag am na wàccaay ndax sëñ Abdoul Ahad dafa am waxuma sëñ Tuubaa mi way juróom waaye boo delloo tuuti rek ci soxna Mareema Jaxate dem kër maam Moodu Astu Jaxate maam Moodu Astu mi nga xam ne mooy way juru soxna Fat Jaxate mi way juru sëriñ Saliou ak sëñ Amsatu ak sëñ Rahmaan ak sëñ Mbàkke Jaxate ñoom nga xam ne sëñ Tuubaa nee na woon ku xam ñii luñ bokk mooy sab isaab ku xam lu sëñ soxna Fat Jaxate ak soxna Mariama Jaxate ak sëñ Amsatu bokk sëñ Tuubaa nee na ku ko xam rek loolu mooy sa laissez-passer yow di su régler sa mbir mooy sab isaab xam loolu rek xam ne ñoo bokk sëñ Moodu Astu Jaxate xam gi rek sëñ Moodu mii maamam di way juru soxna Mariama mësta lekk lu mu bayit ci loxo lu mu mës a mus moo ko bay doomam yu góor yépp sëñ Tuubaa seen sëriñ yu jigéenam yépp sëñ Tuubaa leen dëkkoo mas na tukki yóbbu sangalam ci béréb joxe ñu di ko laaxal laax bi dog soxna si jël sangal dolli ci sangalam bi mu ko lekkee rek daa wàccu woo ko mu ñëw mu ne ko xanaa dangaa def seneen sangal mu ne ko aw mu ne ko mësuma lekk lu ma bayit maanaam lu ma bayit sama loxo bu tàbbee sama biir génn ngir sàmm kooku mooy sëñ Moodu Astu Jaxate mooy maami sëñ Abdoul Ahad Mbacké keroog bi sëñ Abdoul Ahad Mbacké feeñee nag ci njëreem sëñ Tuubaa daf cee wax ju rëy
ndax fi ne sëñ Abdou Lahad doo tax mu yéeme mas na maa dégg ci sëñ Saliou moom sëñ Fallu moom sëriñ Chouaïbou moom ma ko wax mu ne sëñ Abdou Lahad sëñ Cheikh Ibra Fall ko te lawu ñu tudd ko Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne kon loolu xoolal moomu mbir bi mu feeñee jamono it sëñ bi ci boppam moo wax ñu dem ca buntu néeg soxna Mareema Jaxate jàng fa fusti bi sarfil xasanaat sëriñ bi it moo waxoon ne gan gii ñëw fekkul ci àdduna ku ko gën fekk ko fi Cheikh Abdou Lahad bi mu feeñee jamono yemu ci mu tegaat ci ne am naa ci moom yaakaar wax ci boppam nag ni tur wi ku ko man saw yaram araam na sawara nga xam ne bisu tuddam moomu jëmmi mag ñi ci seen bopp dañuy mel ni ku koy bind ci ay pancarte ku ne naan déglul ma ba xam man naa Abdul Ahad nga xam ne sëñ Tuubaa nee na ku ko man loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mii fekki tur wa moo tax mu tuddee sëñ Abdou Lahad turandoo boo xam ne muy sëñ Abdou Lahad Baara ndax fekke woon na wax ju rëy ji sëñ Tuubaa waxoon ci sëñ Abdou Lahad ne ku man aw turam rek sa yaram araam na sawara muy muy Abdul Ahad sëñ Tuubaa ne it am naa ci moom yaakaar te sëñ Tuubaa ne na war a jaay yi la muy xëy bi sama yaakaar du tas bu ca doon yam waaye mu ne yaakaare ko ma yaakaar du tas sama yaakaar du tas yaakaari ku ma yaakaar du tas bu ne war a jaay yi la muy xëy bi na rajaa uman bi yata'allaqa yura mu xaqiqan ma yasaaw lan yura loolu naqari doo ko teg sa bët Cheikh Abdou Lahad nag bi mu tollee ci war a jàng sëñ Tuubaa jox ko sëñ Hamsatu Jaxate nijaayam ne ko nag topp ma ci cosaan ci ne da ngay nijaayam li fi yow te ma def ko ci laa bëgg nga defal ma ko ci moom mu jox ko sëñ Alsaan Jaxate moom ak sëñ Abdullahi Jaxate moom sëñ Hamsatu nga xam ne sëñ Abdullahi Jaxate doy na rek xasida gi mu def ci Cheikh Abdou Lahad ñu nekk Touba di jàng léegi-léegi sëñ Amsatu ànd ak sëñ Abdoulahi ak sëñ Abdou Lahad dem Njaaréem léegi-léegi sëñ Souhaïbou wala sëñ Saliou lay àndal dem Njaaréem sëñ Abdou Lahad nag yéeme lool ndax sëñ Abdoulahi Jaxate nee na guddi gi sëñ Touba di ñëw Touba moo ko sëñ Abdou Lahad ñoo bokk benn lal te booba fukki at ak ñeent la sëñ Abdou Lahad am ca Zahir sëñ Abdou Lahad ko fëgg na ko sëñ bi ñëw na Touba sëñ Abdoulahi Jaxate na ko tëddal ndax sëñ Alsaan ngi ñuy dégg nit ak ki koy jàngal rek nee na ab diir mu ne ko ma dem te ñëw sëñ Abdoulahi nee na bi mu làmbee lal bi dajul sëñ Abdou Lahad ab diir sëñ Abdou Lahad ñëwaat na ko dem naa ba ñëw ñu ngi ko def ci xay gi bépp gi mu ne ko loolu ko xamal mu ne xet gee ma xeeñ sëñ Abdou Lahad na li ma xamal ne sëñ bi dugg si na Touba xet gee ma xeeñ te sëñ bee leen diggoon bu seen kaamil noppee dinaa leen bégale ñëw Touba muy wàcc gi nga xam sëñ Abdoulahi mo sëñ Abdou Lahad moom bi sëñ bii ñëw moo ko yëgal boppam moo tax sëñ Abdoulahi Jaxate wax ne acheikhu Abdul Ahad taqdimuhu jamula waxtasahullah bil fadli alladi kamula faxrul muridina man afda damasatuhu li ali walin wa maahnumu kasila mu ne sagub murid yi mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké mooy ki nga xam ne ak jiitoom ab sag la moom Cheikh Abdou Lahad dana kaafin asiisun karimun daama yun'izuna lam yughnihi maghnamun anna wa ma fasila mu ne mooy ku doy mooy ku mat mooy ku màgg mooy Cheikh Abdou Lahad moom yitte woowul ko am baa ko ñàkk ndax bi wab li juudin yaxiitul mar ay sunaha maa naara maa raama man yabqi lahu masala nee na ci waameewu ngëneel lay sotti ci ku ñëw fi moom Cheikh Abdou Lahad nee na kuy wër ku mel ni Cheikh Abdou Lahad nag nee na doo wëree ci àdduna doo ko gis mu ne yumnaahu bahrun rada yusrahu sayfu rada yurdil aadi wa yuhdil xibba ma amala nday joolub Cheikh Abdou Lahad nee na géej mbambulaan la càmmoñ baa raw jësi nee na soppe bu ñëw di laaj mu sotti la waaye nee na ku jàdd nag muy indi jees ci mu ne yutaabi al mar daa xamlin wa yasfau an di xalatin wala yubali bi la si jahila nee na képp ku tay taylu Cheikh Abdou Lahad topp la ku xamut mu baal la nee na ku ko réere du la faale mu ne nag ci biir wax ji nag muy wax ba yàgg mu ne Cheikh Abdou Lahad
yaa ni'matallah fil afaqi jumlatiha yaa man ka fi'laka lil ihsani ma fa'ila yow sëñ Abdou Lahad yaay xéewalu yàlla ci gox yi adduna bépp yaay xéewalu sa jëf kenn jëful jëf ju ñu toll daal na ko nag ut'imta min jannatin ta'man halawatuhu ansaka ta'man lima qad kana qablu hala sëñ Touba musal na sëñ Abdou Lahad ñamu àjjana te demagul àjjana moom sëñ Abdoulaye Jaxate ki loolu la koy waxee na ko ut'imta min jannatin ta'man halawatuhu ndax sëñ bi dana leen ma musal leen ñamu àjjana nee na teg ko ci seen téng lu ratax la tey tem-temi boo ko maree sa téng du tooy te boo ko musee caf nga gi kenn xamul nu mel mu ne naa leen musal ñamu àjjana sëñ Abdoulaye Jaxate nee na sëñ Abdou Lahad ba mu musee loolu bu jàll xammeetul ceeb bu forox ak bu fanaan ak bu naqari xamatul lu wex xamatul lu neex ndax caf ngal cal àjjana ja moo ko fàttaloo lépp lu mën a doon moo tax mu ne ut'imta min jannati ta'man halawatuhu ansatka ta'man lima qad kana qablu hala mënatoo yëg benn bànneex yow sëñ Abdou Lahad ngir bànneex bu rëy bii la dal mu yëg gi nga yëg ñamu àjjana ba mos ko mu Cheikh Abdou Lahad mu nekk koo xam ne it moom Cheikh Abdou Lahad ci melo wu rëy woowu ko suñu borom jagleel ak doxin wu rëy woowu lii ko waykat bi waxoon fa ka annama babal xadim dafa mel ni sëñ Touba moo ñëwaat te baat bii nuy wax ber sëñ Touba ak kennal ko kenn jotu ko ci ndax moo nu jàngaloon gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal sëñ Touba la ñu koy def Cheikh Mouhamadul Mamoun doomam di sama xarit moo ma nettali ne am na bis mu teg ci kees gi moom Cheikh Abdou Lahad ñu teg magnétophone bi teg band naar bi muy jàng alxuraan nee na alxuraan ji ñuy jàng ba yàgg Cheikh Abdou Lahad jékki-jékki wëq yi ci poos yi jëllu ko ci biir kees gi te ab rajo fi nekk waaye li ci poos yi tàggoon ak sagom ba wéq ko def ci dugg ci biir jël keesu warga gi sànni fi wax ne nag wi fi waa kër sëñ Massamba Diop Sam yi indi woon ci bëccëg nañ ko defar ci guddi gi léegi-léegi boo fa la fekk sëñ Xamsatu borom Darul Muxti ak ñeneen ci mag ñi bi ñu xamee ne nag sëñ bi ne na ci àll ñu fay rajo bi mu toogee ab dir mu ne tudd yàlla laa ilaha illallah maa ngi waat ci yàlla ne day naar bi muy jàng amul benn laaya ju muy wax te asamaan si néewul tàcc sama borom xamal ma laaya jooju lu taxoon mu wàcce ko lu mu ci jublu woon nga xam ne amul benn laaya ju mu jàng te loolu amul mu Cheikh Abdou Lahad ci melawu rëy woowu daje woon ci moom ak doxin wi mekk màgg wi nekk Cheikh Abdou Lahad moo tax doxinu Cheikh Abdou Lahad nag ci melo yu rëy yi ko suñ borom jagleel ak doxin wu rëy wi mu am ci wóolu sëñ Tuubaa ci léppam ak jox sëriñ Tuubaa léppam ci biir ak jox sëñ Tuubaa léppam ci bitti loolu taxoon melo woowu ko Cheikh Mahamadul Mamoun ña ngi doon wax ne Cheikh Abdou Lahad day dafa nuru sëñ Tuubaa ba noppi boo ko doon misaal ci njàmbaar da nga naan kii di Xaalid ibnul Walid la wala nga ne Aliyu ibnu Abi Talibin ci ak njàmbaar ndax aw fitam ak njàmbaaru Cheikh Abdou Lahad kenn mënu koo jot ak ber sëñ Tuubaa it mosu koo booleeg dara mas nay dox ci jumaa ji rek fakka salu ki mu àndal na Cheikh Abdou Lahad bi Cheikh Abdou Lahad toogee na ko bi ma fakka solo loo wax mu ne ko man ne dama ne Cheikh Abdou Lahad mu ne ko cam maa la gën ku ma woode boobu maa ngi naan Serigne Touba ngir ber gi mu ber Serigne bi ak bëgg gi mu bëgg Serigne Touba ak jeex gi mu jeex ci Serigne Touba di koo xam ne it defar gi mu defaral Serigne Touba yi ko Serigne Touba batale woon yépp mu taxaw ci ay injazaatam yoo xam ne kenn mësul mën a gis loolu benn bi ci jëkk mooy xamaa madinatu Touba zaadaha sharafa wa amana al ahl wal jiraan wa nuzula moom ci boppam moo taaralaat Touba sécuriser Touba ci ñi fiy wàcc ci aw gan ak ñi fi dëkk te dafa waxoon ne loolu sama bakkan laa ci teg moom Cheikh Abdou Lahad suñu borom mayoon ko lu yéemee gis nga doomam ba tey nettali dama si Maodo moom nee na mas na def benn xutba ci kor yi ba noppi band bi am problème effacé wu ñu ñëw wax ko mu ne bu fekkee ne day dugg naa fi béréb kenn xooluma rek ma waxe ko ni ma ko waxe woon nga xam ne mën naa ko waxe waat ni ma ko waxe woon ci Sëriñ Abdou Lahad nga mës a dégg mu ne bu ñëwoon ci ab dëkk ganee si fa ñu dalal ko ci néeg boo xam dafa buntub sarale ku ne nuyu ko jox ko loxo wax ko santam jàll nuyuwaatoo ko ba déwén boo ko nuyuwaatee moo xam kim doonoon mu Cheikh Abdou Lahad waaye Sëriñ Abdoulaye Jaxate nag waaye bi da cee wax lu doy waar mooy bi rafiama tashin uxlifta daa amanin yaa man yazidu wa yaa man yanqusul ajala waaw loolu boo ko nettali woon gaa ñii nga xam ne loo wax ñu ne boo nee na taw mu taw ñu ne loolu yàllaa ko moom loo wax ñu weddi yaa man yazidu wa yaa man yanqusul ajala yow da ngay yokk ab dig di wàññib dig
xoolal loolu noo ko mën a déggee ci cër yu rëy yooyu te loolu def na ko ngaa yaa ngi fii boo demee laaj seen i information ñu nettali la ci Cheikh Abdou Lahad ba noppi am dogg gu toll nii jëm ci Serigne Touba te dara du ko téye ak dogg gi mu dogg ci Serigne Touba ak melawu rëy yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad jàngale na ko nit ñi jëm si nga xam ne murit yi tey murit bu ñu ko considéré acceptation am ci murit loolu grâce à Cheikh Abdou Lahad incarné personnalité murit Cheikh Abdou Lahad moo ko incarné ba noppi mën a gouverner nag ku mas a ñëw fi moom am nga melo moo tax Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh xalifa général Tidiane bi Cheikh Abdou Lahad génnee àdduna ba mu koy tagg dane ko abghayta ba'dak madhan aylamal ulama yaa ajwada naasi turan mufradal alami fa kam faxiirin ka ibin xalla saatukum wa aba yashkurukum kam wa kami shayatumu kulla ma qad kaana munhadima min baadi walidikum ya safiya siyabi xoolal yi tagg yu fees dana gàcce nga la ma Cheikh Abdou Lahad bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg fa nga nekk kenn nekku fa na ko bari waa na ku ñàkk jaaxle bu ñëwee sa kër bu ñibbi day sant bari na fa kam yi moo leen lu màbboon sa ginnaaw bàyyi yaa ko tabaxaat yow Cheikh Abdou Lahad Mbacké yaa safiya siyabi yow borom melo yu rafet yi yow borom jikko yu mat yi yow tedd ngay melokaan yi mu Cheikh Abdou Lahad loolu mayoon ko mu nekkoon du haybatin wa baqaani ayla mun alam ku tëy la woon ku ko mas na jàkk da nga koy sopp ngeen ni mel waaye nekkoon ku fegu am na koo xam ne dane maa ngi dem ñaani Sëñ Abdou Lahad xaalis ñëw nuyu ko Sëñ Abdou Lahad tekki weer yi ne ko ana waa kër ga mu ne ko damaa ñëwoon di siyaare si rek fekk mu yor ab montar bu rafet mu jox ko Sëñ Abdou Lahad te moom ñaan xaalis ko fa indi waaye bi sëñ bi tekkee weer yi ne ko na ngeen def moom montaram bi mu yoroon la far joxe nga xam ne kenn musu koo ñaaj moom Cheikh Abdou Lahad kenn musu ko jéggi ci benn melo loolu kon lu muy wone mooy wone melow Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci bëgg sëñ Touba ak dolliku ci Serigne Touba ak loo ko bëgg a naxe ci Serigne Touba mu nangu loola loolu it li muy jàngale mooy Serigne Touba rek mas naa ñëw ni mu bëgg ak Serigne Touba mas naa ñëw belal Cheikh Abdou Lahad beru nee na bu ma kenn fekk fii ma fi kenn fekk ñëpp toog def seeni kuréel kenn fekk ko fi am ku jóge Ndakaaru am yitte ñëw na léegi Sëñ Abdou Lahad ñu ne ko feede la toog nee na bu ko fa kenn fekk mu ne man de danaa ko fekk bi mu ko wut see Sëñ Abdou Lahad na ko xanaa waxuma bu ma kenn fekk fii bul accidé mu ne ko danaa accidé mu ne ko bul accidé mu ne ko man de seetuma la Sëñ Touba lay seet bu ma wóoree ne Sëñ Touba nekkul foofu ma wàññi mu ne ko ñëwal bismillah ñëwal wool ñëpp nañ ñëw Sëñ Touba rek nga xam ne bëgg gi Sëñ Touba loo ko tudd ci Sëñ Touba rek dal di ko jox sëñ Mouhamadul Makhtar sama wasila nee na ma damay bës Sëñ Abdou Lahad guddi di ko bës ba yàgg ma di ko laaj nee ko Sëñ Touba gaay yu baax yi nee na ku ma laaj nag ma diw de waliyu la nee na laaj ma diw de am na ngërëmul yàlla waaye di waliyu diw nag am na ngërëmul yàlla waliyu la sëñ bi nee ma di ko laaj gaay yi ba yàgg ma jekki-jekki ne tekki na ko Sëñ Touba nag nee muy xalangu naa ma Moodu nag kooku kenn du ko tudd ñee kooku nag kenn du ko tudd ñee nga xam ne Sëñ Touba mënu cee muñ dara li muy joxe ay cër kenn ku nekk waaye bi mu ne Sëñ Touba rek dale ko kooku nag kenn du ko tudd ñee nga xam ne nanguwul dendale Serigne Touba ak dara ci melo yooyu ngir wóolu gi mu wóolu Serigne Touba ak fonk gi mu fonk Serigne Touba doggu gu réy googu mu amit moom Cheikh Abdou Lahad ci njàmbaaram xoola bi muy yokk jumaay Touba wax milliard ak juróomi téeméeri million muy 1,5 milliard jamono boobu dañ ne Sëñ Abdou Lahad xamul xaalis ndax milliard mënta mat te li gën a yéeme ci Sëñ Abdou Lahad mooy lu mu mas a yittewoo moom lay laaj te bu matee du laajaat te Sëñ Abdou Lahad nga daan gis mu laaj mu mat ba noppi mu génnaat ne liñ doon laaj mat na xoolal loolu la daan def li ñuy laaj mat na bu fekkee ne indiwaat nga leneen it lam lay wax mu ne li ko taxoon a jóg de mat na xanaa ñu dencal la ko ba leneen baa nga téye ko ba leneen ndigal ñëw waaye li fi ñëwoon moom li ñu taxoon ñu di ko laaj loola mat na te it bëgg gi Sëñ Touba Cheikh Abdou Samad Sëñ Souhaïbou bu mu baax mii damaa mas a wax wenn bayit mu ne ma gànn moytul yenn bayit yi ngay wax ndax boo toppee sa bëgg gi Sëñ Touba wala nga topp yëf yi da nga accéléré wax fi loo xam ne dana ëpp ndax li nga denc ci sëñ bi dafa ëpp daan na ma fekk ko ci këram gi ci kii bi ñuy waxtaan ma tudd ko aw bayit rek mu daanu daal di départ ak oto bi dem ma fekk ko ci kër gi mu daanu jële bu metti na ma ana foo jële bayit yi ma ne ko man koy xaw ma ko damaa jékki-jékki rek xam ko
yàlla xam ne noonu la demee ci man billaahi barke Xaadimu Rasuul ma ne ko damaa jékki-jékki rek xam ko mu ne ma bayit wii de ak góoram ma ko joxoon ci béréb sàngam ma andi ko keroog yit ko suñu blaat ci guddi gi nee na sëñ blaat keroog sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang mii la woo nee na tekki weer yi na ko niit sëñ Moudou Mamoun Ñang di ko niit damay bañ a tudd bayit ndax comme tere woon na ma ko te bayit dafa rëy ne ko mu di ko niit nee na mu di ko wax muy rijjul tudd yàlla ci kaw sëñ Abdou Samad nee na ma bayit ni ngay xamee sëñ blaat nee na bayit woowu keroog bi mu génnee nee na bokk naa ci man sëñ Abdou Samad maa ko boolee ci biir feggu yi sëñ Tuubaa yi ñu ko doon waajaaleel nee na maa ko bokk ci ñi ko dugalaale mu nekk sëñ Abdou Lahad li mu yóbbaale ci feggu ak mbindi sëñ Tuubaa kenn xamul ni mu toll ngir waajalaale ko nga xam ne yu ngëneelu yu ëpp yooyu ci ay melo ngir bëgg sëñ Tuubaa ak ni muy waajale sëñ Tuubaa loolu it taxoon ba ku mën a doon ci àdduna boo ñëwee fi moom Cheikh Abdou Lahad ngir itte mu faj yitte ja waaye bu dee leneen la tax a jógit boo ñëwee fekk fa ku dëgër koo xam ne fi mu taxaw kenn mësu ko mës a yëngal ci dara tey jii li xew nii bari adduna bi jaxasoo surtout yoon wi tasaaroo lu neex nit def loolu am na jamono yoo xam ne bu amoon kenn ngemewu ko ci jamono Cheikh Abdou Lahad ndax Sëñ Abdou Lahad moom day def discours wax lu leer te lu yem ci def discours wax lu leer lu ca waraat ci topp da koy topp ba loola war a lijjanti ko ci mat ba noppi ngemee nag encouragé murid yi ci dëgëral seen pas-pas ci wan leen ne leen sàggana fi nekk waaye ku wut sëñ Tuubaa na ko mag ñi wute woon am ko ku wute sëñ Tuubaa ni saxaaba yi wute woon rasulullahi am ko loolu daf daan soññi taalibe yi waxtu wu nekk moom Cheikh Abdou Lahad ngir suñu dox yi ni li jëm sëñ Tuubaa mën a mat lu mu am ñaata milliard ñaata million la ñuy dajale Cheikh Abdou Lahad te bi muy ñibbi àjjana lu mu wax waa këram du ma leen fi bàyyil alal waaye naa leen fi bàyyil barke nga xam ne bàyyiwu fi alal keroog bi mu jëkkee tawat soxna Maymuna daa ñëw jël si ko belal da ko nañ dem ci sa dëkku bàyyi ba nga ko doon liggéeyale foofu day malaaka mi dana la rus bi du la fa jëlee ndax la nga fa defal sa bàyyi malaaka mi du la fa jëlee mukk xoola ñooñu niñ mel ci worma ak xam sëñ Tuubaa ak dayo bi mu leen jox ci sëñ Abdou Lahad nga gis keroog bi soxna moomi génnee àdduna loolu sëñ Abdou Lahad ko ma sa def keroog bi mu ko tiimee dane maa ngi wat ci yàlla bu ma tiimati doomi sëñ Tuubaa ñaan yàlla ñaan ci bakkanam ne du tiimati doomi sëñ Tuubaa moom Cheikh Abdou Lahad xola woowu melo gis nga keroog bi muy wax naan bi wax sëñ Abdou Khadir na ko buñ bëggatee nañ def na suñu bàyyee doon def ba sëñ Abdou Khadir demee daa jël addi yónnee ko ne ko baatu suñu bàyyi biñ tudd maa ngi koy jégalu maanaam baat bi xool melo woowu mu mel ak doxin wu rëy woowu suñu borom jagle ma Cheikh Abdou Lahad nekk koo xam ne it kurusam foo ko mas a fekk jërëjëf sëñ Tuubaa lay dóor jërëjëf sëñ Tuubaa rek Cheikh Abdou Lahad mas naa am ku ne ko sa kurus gi dañuy rafet mu ne ah sa laaw da li muy rafet sant ci sëriñ bi rek jërëjëf sëriñ Tuubaa waaw melo rëy wi mu am ci digganteem ak sëñ Tuubaa moom Cheikh Abdou Lahad ci ak melo xoola tey ci ak mujjam xoola tur yi ñu tuddee sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim Cheikh Bamba Khadimul Maahi Khadimul Bachir Khadimul Mustafa xoola yi tur maanaam ak mujjam lu mu am soxna jaara Cheikhul Khadim moo waral ñi mujj ci njabootam yépp tur yooyu lañ am Cheikhul Khadim Khadimul Bachir Khadimul Maahi Khadimul Mustafa Khadimul Nuur yooyu tur la dajale nga xam ne Khadim nangam yooyu yëpp la dajale kenn ku ci nekk te fi ne li ci gën a yéeme mooy borom tur yooyu kenn ku ci nekk fi ne mbootum tur wooyu rek nga làmbuwaale mbootum tur woowu nga làmbuwaale ñu jigéen ñëpp mu tuddee soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ci war maam Serigne Touba ak fonk ñooñ sëñ Touba ñi jël njabootu sëñ Touba gépp wóofu leen moom Cheikh Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad moomu nag moom ngay jàngee boo bëggee xam dëgg beruk Serigne Touba ci melo yu biir ak beruk sëñ Touba ci melo yu bitti mu Cheikh Abdou Lahad nekk koo xam ne même nit ñi nga xam ne am na bis boo xam ne dafa am ku jógee Gabon ànd ak sëñ Thierno Diouf Lambaye ñëw ci sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad di ko laaj fuur ba ñu dugaloon sëñ Touba mu ne ko fuur ba de nekkatu fa wax ko ci ay màndarga ña ngi fay tabax sax jumaa wax ko ne ko dañoo bëgg sax bu noppee jumaa ja nga ñëw jiite si ko taxawu ko sëñ bi xamal ko ne ko loolu du mën a nekk waaye bu noppee dana ko waaye sëñ bi di jékki-jékki di ko laaj bi ak mu ne ko ana fuur ba ñu dugaloon ku baax ki tàmbali naan axaasinil xanaana min kay di man xalaa rongo ñu di sotteeku sëñ Cerno di ko bëgg naan ay bakki ëpp nañu
ëpp nañu muy yëkkati kàddoom ca kaw di fàttaliku loolu ba yàgg mu ne ko Mbàkke soxna si ànd na ko Mbàkke mu ñëw lam bi ma takk xaalis piir la yàgg gi mu yàgg sawaraaw ko tax a mel nii sa sawaraaw bàyyi woowu moo di sa toogaay bii loolu gën ko yóbbee àll nag gën ko yóbbu tàngoor boo xam ne kenn xamul nu mu mel nga xam ne bu toogee rek laajaat ko ngir fàttaliku gi mu fàttaliku sëñ Tuubaa ak yëg gi mu yëg sëñ Tuubaa ci doxinu biiram ak doxinu bitteem moom Cheikh Abdou Lahad ba noppi ni mu meloon ci àdduna bépp di ko tudd bu masaa di toog du laal dara kenn jotu sëñ Abdou Lahad ci ak dëddu àdduna buy toog day toog fi suuf boo tàmbalee faxas mu ne ëllëg fii la jëm waaw pour wan la ñàkk gi àdduna ñàkk solo ak kim doon moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké yokkal Serigne Touba jumaa ji indi autoroute Touba jaamia bii tey di université bii sëñ Muntaxa di tabax te yàlla na ko eggale te ubbi ko te tàmbaliwaat yeneen nekkoon naalu Cheikh Abdou Lahad Mbacké nga gis melo woowu ni mel ak ni muy doxe te li gën a yéeme mooy jëmmi sëñ Muntaxa mii di ko yeggale fi ko sëñ Abdou Lahad teg ak li mu waxoon ci moom ci misaal ko ci xam ba mu koy xam ne raw na gaaño bu yàgg ba ko sëñ Abdou Lahad di wax moom suñ baaj yi sëñ Cerno Jaw mu baax mi dane ma sëñ Muntaxa yàgg naa raw gaañi maanaam mu ne ma dañoo daje bitim réew mu jël guro jox ma ne ko guro mu ne ma xam naa li muy wàññi de nee na sëñ Muntaxa dama xam naa li muy wàññi de waaye dama ci bëgg a doreegoo rek nga bañ a nelaw rek nga xam ne bëtam yi du ko xëpp moom sëñ Muntaxa te xam-xamam kenn mënu ko jot ndax mboolem ñi am dimension xam-xam li mu mel ci xam-xam benn kilifa dane li ko tax a yéemu sëñ Muntaxa te doon toon murit nee na day dugg xalwa di dugg xalwa bëgg a gis sëñ Tuubaa ba yàgg mu gis benn bunt bu ne siw leer nañ bi mu ne tay ubbeeku rek Cheikh Mamadou Muntaxa la gis misaal yoo xam ne ñooñu ni ñu mel ki sëñ Tuubaa yooyu doyloo tey mu ñëw ne mooy yeggale naal woowu Cheikh Abdou Lahad naaloon ak liñ am seq ko ñoom ñaar Cheikh Abdou Lahad doyloo woon ko ci melo yu biir yooyu melo yu bitti yooyu Cheikh Abdou Lahad yëngal yi nga dégg yépp amutoon ci jamono fu ne waay ber fa sa roq koccal fa sa mbooloo di wut ku la gëm ak ngay am looy incarné kenn mësu ko ñeme ndax moom yat bi muy dóor ci digg bi lay dal waaw Cheikh Abdou Lahad kenn mësu ta ñeme loolu kenn mësu fooyee sëñ Tuubaa ci nangam it loo mës a dégg ñu wax ko déclaré ko amul xoola bi ñu fi tuumaalee sëñ Tuubaa ci bitim réew jël xasida ak bushra lana goo nga xam ne ñeneen bokkul ak bushra lana xat ataana juudu wal karam wala ma staxal na asulum róomi de benn bushra bii sëñ bi bind ko bushra bii ki ko bind moo bind loole faaxal ma lam ponti nga ko bind tuumaaloon nañ ko ba dugal ko ci biir xasida yi sëñ Tuubaa yi ci archive bis bi ko sëñ Abdou Lahad déggee dafa tàngoo sa gom tàngoor woo xam ne yónnee ca France ñu dem soppi ko yóbbaale xasida ak bushra lana gi def ko fa dindi loola mës sa nungu ko teg sëñ Tuubaa ci benn yoon tuuma wala teg ko ci dara jël murid yi teg leen ci yoon woo xam ne nungoo jëf te nungoo liggéey tey jii yoon wi ni mu baree kenn ku ne doon sa kilifa Gana Messere doon kilifa keneen doon kilifa ku ne doon sa kilifa bopp mës sa am ndax war ma ji ju war digganteem ak nit ñi def na ko waaye du tee nag ku ne fa nga war a taxawee Cheikh Abdou Lahad Mbacké woon la yoon woowu kon looloo taxoon te noonu la fonke woon jabaru sëñ Tuubaa gi am na bi sëñ Saliou mii war faa ndogu see sëñ Saliou nga xam ne da ko fonkoon mu laajte ñaata gàtt fi nekk ñu ne ko fukki gàtt ak juróom mu ne nañ ko defar ndax sëñ Saliou dafee war a ndogu see maanaam sëñ Saliou li fi sëñ Abdou Lahad di nekk lépp xamul mbayam xoolal loolu xamul mbayam sëñ Saliou lu mu mas a béy noonu la koy takkee jébbal sëñ Abdou Lahad sëriñ Chouaïbou am na bi sëñ Saliou sëñ Abdou Lahad mii jaar ca tool yi wax donga yi ñu defar tool yi yónnee ko nga xam ne sëñ Chouaïbou yóbbu ko sëñ Abdou Lahad ko defarlu tool yi lépp déqi li ko jël gerte gaag yépp defarlu def ci yitteem bi ñu ko waxee sëñ Chouaïbou dane da cee am lu ko metti mu ne li ko ci metti mooy daa xamut ba xam ndax li ko sëñ Abdou Lahad di doyee yitte ji loolu dana ko matam de waaw mat na ko wala matu ko nee na looloo ko ci diis ndax mat na ko wala matu ko xoolal wow meloon ni mel ci jëf jooju kenn ku ci nekk ci aw doxiin mu jàngal la ko Serigne Saliou mi nga xam ne nekkante nañ ak Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne nekkante nañ bu ko seen jël misaal di ko joxe booy xool Serigne Abdou Lahad la mu lay jàngal ci melow doxiin woowu tey xoola comportement bu nee bàyyi laat xoolal mbubbum bàyyi laat fi ne mënoo fexe ba tudde ko
utal ko weneen tur xam nga dafa am ay façon style yoo xam ne xam nga grand boobu ñëpp a ko bokk grand boobu xaftaan ñëpp a ko bokk mais bàyyi laat ak curki njëriñ yooyu dafa am ñu ko moom spécial fi ne mënoo ko tudde feneen mënoo ko tudde leneen bàyyi sooy waaw xam nga loolu mënoo koo tudde bàyyi keneen bàyyi sooy bàyyi laat curki njëriñ loolu mooy fexe ba xam sa bopp bañ a sensé sa nangam ci Cheikh Abdou Lahad nga daan gis tey ji cérémonie officielle am mu ne tëll di ñëw ñu dar ko jàmbaal ji Cheikh Moustapha Bassirou gaa ñuy taxaw cerclew mag si ne faraañ mën a séddale nag nuyu bokki jullit yi nuyu bokki taalibe yi wax nangam ci moom nga mës a dégg it mu taxaw wax kilifa buur mu ne la waxoo dëgg kenn na ko mës a wax ci adduna muy Cheikh Ahmadou Bamba képp a mas a jàkkaarloo góornóor sénar na ko kàcc nga Cheikh Abdou Lahad ko mas a dolli laa kenn mësu ko ngem kàcc nga te keroog bañ ko waxee ne ko Mbàkke yow de dama mel ne ki nga wax ba ak jàpp mu ne ko man doomi jàppit laa loolu am na koo xam ne moom loolu day diis ci moom ndax fa ñu toll ñoom ci melo waaye sëñ Abdou Lahad day gaynde goo xam ne amul dara lu muy ragal gis nga bi mu teree tux mii ne Tuubaa nañ bàyyi tux mi daa am ko doon dëgër bopp nee na dafa tëdd ba guddi mu gént yowmal xiyaam jot nit ñëpp di tàbbi àjjana nee na mu ñëw ci buntu àjjana fekk fi sëñ Abdou Lahad taxaw nee na mu dem fële di comme ni gars yi tàmmee lijjanti rek lijjanti ban awale ci ko beneen porte mu dem ca bopp fekkaat fi sëñ Abdou Lahad ci biir gént gi nee na fu mu négocier porte bu mu dem fekk fi sëñ Abdou Lahad borom jamono bu waxee kenn du ko dandal borom jamono bu waxee kenn du ko dandal moo nu jàngaloon it sëñ Touba ci weer duñ ci sikki sakk moo nu waxoon ne weer jàkk ba fan weer sënkam xoolal discours sëñ Abdou Lahad tey lim lu jàngal ci jamono ci boo yàkkamtee wërsëg ak boo yootoo barkeek boo yootoo darajaak lu ci nekk la la cay fekk ni la ko sëñ Abdou Lahad jàngale ak ni adduna ñëwee indi loolu tey kon bëgg gi sëñ Touba ak jeex gi ci Serigne Touba ak jàngale melow Serigne Touba loolu boo xoolee Cheikh Abdou Lahad mi loolu lépp la lay jox ci aw doxin mu am tawfiix ju toll ni koo xam ne ku mën aw turam sa yaram araamal na sawara aw turam it kuñ ko tuddee doo lakk loolu it waxoon na ko ci am mbir mu amoon mu wax ne jomb na kenn ñu tudde ko muy lakk di dem sawara ëllëg kon ñu bis bi ñu ko wooteel yàlla na yàlla nangu bis bi yépp yàlla na yàlla dolli fi ay xéewale ki tawfiq te jataay bi it jataayu murit la ndax jataay bi dal gi ak melo wi mat na ci sëkk ci bépp melo waaw maa ngi sëñ Yoro jasaakalla xeyran dëgg la moo tax bi ma waxee ci tàmbali ba ne boo waxee sëñ Abdou Lahad wax nga sëñ Touba boo waxee sëñ Touba wax nga sëñ Abdou Lahad ndax ñi mu bokkal sëñ bi ñëpp lañ ko nangul loolu waggar ko bu ma sànnee asalaamaaleykum ñëpp a naan tekk taxaw moom sëñ Abdou Lahad waaye du xëybatin mu waqaar ndeysaan bu masaa jàngi bay wàññi ko dëpp fekk muy wëri ca buntam boobee ca ginnaaw ca kër sëñ Alaaji Baara gi nga xam ne foofu booba weccet yeeg miskit yi muy sànni nga xam ne booba bi ñuy doon gone weer yi ñu li daan takk day tax ñu ni wax ko gis bëtam doo dem sawala am na benn bis boo xam daa génne ci kër néeg sëñ Modou Badar Diop boobu rek ne tëllëg pant mi ñu tàmbali yoo ko maama ngi nii bët bi gis nañ ko ñu di ñu dàq la noppi leen waaye boo ko masaa gis mbaggam mii muy lasal rek Cheikh Abdou Lahad amul morom Cheikh Abdou Lahad Cheikh Abdou Lahad beneen dimension la Cheikh Abdou Lahad kooku lim gàddoo diis kii
ñàkk caaxaan ak lu ne dégg la ñëpp la xam xoola façon xam nga borom jamono ju ne ni muy mel xoola façon yi nu kaala gi mi kaalawu kaala nga xam ne jëmmi kaala gi rek mooy ñetti morsoy gaa yi kaay la am ngeen waaw mun na ko talañ rek sànni ci kaw moom Cheikh Abdou Lahad te melowoowu ko yàlla jagleel ci yaatu gi ak xër gi moom daana wax ne man gan mi ngi tàmbalee ca raxasuma xër gim xër ak man taraanga ak man lu ne te kum war a wax lam la war a wax it faaw mu wax la ko Cheikh Abdou Lahad amul kenn ku muy nëbb laa yaxaafu lawmata laa'im dëgg ba ñu ci yeddeelu kenn lu mu mën a doon rek loolu ci daana waxit ne bu ma juumee ñu bari juum ndax ngeme gim ngeme woon di diisoo ak di waxtaan ko nos am na kilifa goo xam ne sama sëriñ la dooñu maam Thierno la nee na mas na maa ne ci otoom fu ne ñu di fa wër ma jekki-jekki wax sama xel na seblaat mi def fu ne rek mi ngi ma fay yóbbu mooy wax sama xel mu jekki-jekki na nga xam ne nag du ma la yóbbu fenn foo xam ne njariñ ñëwu fa nee na mu jekki-jekki tontu ma loolu li muy tekkale mooy li newoon ci moom ci baati na ki melo ak sañ-sañ Cheikh Abdou Lahad ak yim bat di xar baax lu ne mu def ko te léewut ndax njàmbaar gaa ngi tàmbali ci encadré yoon wi sëñ Fallu bi mu fi bàyyi ko 68 booba gaa ñi règle yëf yi jafe woon na 68 bi sëñ Abdou Lahad di toog doon xalifa maanaam ñii ñëw màggalu Tuubaa ñi di leen jàpp dong te doon ay bandeeg yooyu bu ñu leen mësaa jàpp màggal gi bu ñu paree bu ñu ñëwee sëñ Fallu daan lañ leen bàyyi waaye moom bi mu ñëwee ñu jàpp ñi sàcc ak agressé ci màggal gi ba ñëw ñu ne kenn ku ci nekk la war ca moom rek nees ko ci def yóbbu ci yoon rek gis nga bi mu fi indee xaj yi Tuubaa ñu nekk coow mu ne xaj yi moom seen moromi xaj rek la ñuy seet siblal moom fit loolu moo ko jëkk a def xëy toj marché Ocass moo tax waykat bii na xamma madinatu Touba zadaha sarafa wa amana al ahl dafa aar Touba ba noppi aar marché nag tey jii doone benn bitik ñeme naa taxaw di jaay lu ñuy tere ci Touba wala ñu ne benn stade nangam wala benn nangam na lenn luy béré bu fawukaay du am Touba te xoolal taxawaay bi Sëñ Abdou Lahad taxaw ba noppi yokkaat titre foncier Touba lotissé waat ko yokk ndox mi yokk courant bi def dispensaire yi te bu guddi ma saa jot wala suba gi muy wër corniche bi di xool dëkk bi di ko saytu moom Sëñ Abdou Lahad dara du ko ba noppi di lu dëgëral nag ci ne fii ba mu fi toogee ba léegi benn bataaxal mosu fee ñëw di ma jàmbat mbirum ëllëg adduna rek lañ may wax ndax seen fële xam na la ci xew kon war nu confiance boo xam ne Sëñ Touba dañ koy am moom Sëñ Abdou Lahad modèle la mooy suñu modèle déviation nag am na ndax yëf yi bu nu xoolee Cheikh Abdou Lahad xool position bi mu amoon te fi ne sëñ Muntaxa mii melaw Sëñ Abdou Lahad la yor fi ne ree gi ak a wuuteeg biir gi ree gi ci kaw la ay biir gi Sëñ Abdou Lahad rek la moo tax mu ne woon du ma wax ak ñi jubut ñi jub laay waxal waaye ñi dëng damay jëflante ak ñoom loolu sëñ Muntaxa waxoon ñi jub laay waxal waaye ñi dëng damay jëflante ak ñoom loolu nag bu amee Sëñ Abdou Lahad mi melokaan woowu taxawaay bu rëy bi mu taxaw toujours nañuy delloo suñu xel ci lu jamono jaxasoo am nañ kilifa yu ñu war a roy am nañ delluwaay bu ko defee yi fabbee lu nu fabbi te biir yoon wi yin ci créer te bokku ci di ca bari yoonu murid dañ ca créer yu bari yu ci bokku sos ci suñu yëfi bopp yoo xam ne da nga koy tëgg ba mu jekk nga placé ko ba mel ni yow la Sëñ Tuubaa doon waxal jox la ci ndigal te fekk sam xel rekk la li nga xamee ne du dëgg mooy dox bee du yàgg ndax mënoo ne Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal te kenn du dégg sa siyaare ji sëñ bi kenn du dégg sa yees lu ci sëñ bi kenn du dégg sa yëf loo yóbbu ci sëñ bi ba noppi naan sëñ bi bellu ci roq di noggatoo di kari gone di wut mbooloo di wut looy lijjanti yooyu taxut a egg fa nga jëm
dañoo war a xool Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne léppam da ko xëpp Sëñ Tuubaa lépp desewul dara nga xam ne dafa jël boppam ba waxal boppam moom ni Sëñ Tuubaa ne dugal naa sama bopp ci passeport Rasulullah ataytukal yawma bil inqitaa kulliyati yaa xaadimal mutaa loolu la Sëñ Abdou Lahad wax da ko bindal xoolal Sëñ Abdou Lahad ni mu dégg arab te buy wax ak yow da ngay defee ne déggul arab te moo raw gaa ñi ataytukal yawma bil inqitaa kulliyati yaa xaadimal mutaa dana jox naa la sama lépp man Sëñ Abdou Lahad jox naa la sama lépp yow Sëriñ Tuubaa ci lu dul dog mukk jël naa sama jëmm ak sama bopp ak sama lépp tàmbal ci sa biir jiba yow Cheikhul Khadim na nga def sama bëgg ci yow yokk na nga def sama jàpp ci yow dolliku na nga ma def ma sàkku maa ngi sàkku ci yow nga def ma bokk ci ñi lay liggéeyal man Sëriñ Tuubaa man Cheikh Abdou Lahad kon loolu am na ndam am na nañ sant rek maa ngi gërëm waa Louga yépp nag ndax ñetti gaaw yi yaakaar naa bu ci nekk ñëw nañu fi sëñ Papa Gueye mii li muy wax moom ak baaxam la rek xam nga sëñ Papa adduna ab ànd boo ko laltaayee ci alal ak dara du sori dañ koy àndee ngir yàlla rek te man soppiku moom daa bokkul sama programme xaw ma xaj na ci kanam waaye waajaguma ko daal man dama bëgg a mel ne ma meloon di ànd ak ñi may àndal samay gaay doon samay gaay nga ma nekk ngaak ak sëñ bi rek bañ a jéem a incarné dara man daal fi ne ku laalu sëñ bi man amuñu problème duñ seq dara waaye nag ku ne ko xoos moom dana am lu am faw dara ñëw waaye ku ko laalu nag duñ am benn problème te nit bu la dee bëgg ba dara xewul bu dara xewet jëru sensé jëru sensé man sëñ ma faal mii woote bis bi xaw ma ko sëñ Modou Sylla mii moo yor samay programme rus naa sax na la sëñ ma faal na woo Modou Sylla ndax kon bu ma ko wooyee te koy condition te bokk naa ci ñi gën a seer ay cachet dama ko am wet gum jëmul nag waaye ñi gën a seer cachet ci laa bokk ci li may laaj damay laaj lu cher mais dafa am ñu ma koy laaj damay laaj léegi-léegi du ma laaj kenn léegi-léegi ma jël sama alal joxe ba noppi dem yooyu mais ça dépend ci ni yëf yi doxe ci ni ñu wootee moom mii bi mu wootee wax ma dama ne ko baax na laa ko wax li tax ma ne ko baax na it bàyyi kook yow mooy moom dafa seere ci yow lu bari xam nga nit bu la wooyee diw sama dooma wax nangam te mënoon na maa wax ne sama dooma kat dafa maa yóbbante ci yow bëgg nga ñëw waaye ak gone la goog yaruwut xamaluma ko dara xam nga kon bu booba man maa naan ko na ma woo boo ma wooyee mu wut ko ma la booleel waaye moom mii yow xaw ma moom noo mën a mel waaye moom lim ma wax ci yow moom yaakaar naa ku ko doon wax it mënutoo gis lu weesu loolu te it ba ma ñëwee loolu laa gis ndax woote bis ñëpp daje nga boole mën a amub dal mën a amub yar say kilifa ak say waajur ñëpp toog ak say am di jàmm loolu ko amul jikko ju baax mënu ko am parce que nit ñi kenn moomu leen te bëgg moom Sëñ Tuubaa dong lañ ko def nit ñi kun mënta muñ amul fi ne Sëñ Tuubaa dong lañ mënta suur waaye ku ne mën nañ laa suur kon nag man bu ma amee lu ma la ci wax dama naan la sëñ ma Fall la nga jàppoon ba am lii bu ko bàyyee ci jig na la ndax man ci nga ma amee am ci sama moroom am ci keneen te day yokk waaw ndax li tax loolu mooy ndaw nga bu la neexoon woote leneen ndax léegi-léegi di ku ne damaa toll sama temps di dox sama temps waaye tollu temps dox temps mooy jur tardé te yooyu tegaloo tollu temps dox temps tardé boo ŋaccee sa temps waaye lii sëñ Abdou Lahad Mbacké ni mu doon kim toll ñu toog tey ci digg Louga di fi waxtaani Cheikh Abdou Lahad te man arraxa waliyen fa ka annama ahya saa yoo fàttalikoo nitu yàlla daa mel ni yaa koy dundal xam nga ne jooju te yaa baag boobu yool adduna bépp xaj nañ ci kon yàlla na ko yàlla defal li ngay ci wut yàlla na ko jam ku fi teew li ngay sàkku yàlla na ko yàlla defal Louga moom c'est bon waaw Louga moom xam naa li fi sëñ bi yendu woon ci yoonam woowee jaaraat fi ñëw defaat fi noo jihaad ji moom du woon ko jar lii moo tax mu tere leen ko bu leen ci duggoon doo leen ko dolleeti la ilaha illallah jàmmaarloog tubaab bi kay dëkk boo dégg ñu ne def nañ ko waxatuñ ko combat boobu kay moom ko bàyyi ak boroom rek
na nga ñëw ci tuuti. borom combat boobu nga xam ne ba mu laxasaayoo xaftaan bu weex la yor te gàkkut taasut taqut tilimut wëguwut dara wëññi ko ci xarajta fii sabti fii shahri rabiihu boxaa bi jay sasin wali jeewal jitta lay sarani xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xat xasa kulla yadi gañaayu nag geesu njabootam bàyyi leen fi bàyyi ñëpp gaa yi takkatoo di ko xaar fii war a départ dem ci campement bi di jeewal mu ànd ak jibam ju jekk jaag melaw ba ak njàmbar wa ak fit wa ak dëggal boppam nga gëm ko innil xadimu ay su uqi mu may xadim fu ma mën a ne départ yi Mbakke Bari war a xawnullaahi sëndamal wut si jeewal yor bu dëgër dib gaaw xur wi ñuul kukk ak i fetal këkkee ki mbubb xong nga ki tubaab mu ne jalañ ci seen biir na wurub leeram na allahu akbar indil xadimu ay su uqiim julli sëlmal xammee wule nag donga yi laxasaa yi koy topp sëñ Tuubaa rekk ay góor julli tisbaar takkusaan timis gee naafila ba fajar mu fëgg leen bismillah sëndamele fa wut si kokki ñëw ci baxtaar barab bu maam maxtaar ndumbe daal di wax ne ku mënta wax ak ki néew bu fi dugg guddi gi sori mu takk nos asma ahlu badrin yàlla si taw doq yu ndaw mu mel ni ko ënd kenn di ma sëy rëpp na lawnullaahi moowee bàyyi njaboot ga ca Mbakke Bari Cheikh Moustapha toll ci juróom ñaari at sëñ Fallu Cheikh Mamadou Lamine Bara Sidi Muhammad soxna Mariama Kunta ak soxna Fat Jax na cerno téyel ma donga yi waaye rekk na nga muñ na nga gore na nga am jom na chef Louga ñëw yendu ci gaar bi njàmbur takkatoo ñëw na ko Mbàkke nañ fetal jihaad ana loo leen di xeexee ñoom ñu ne yor nañuy fetal ay maqdum ak i jeesi mu ne gànnaay yi ngeen yor ñu ko defar ñu ne ko nasaraan bi mu ne nit nu muy defaree gànnaay nga man ko ca wóolug léegi la dana mokk dara du yëngu amul kàndang ba leen ma ñëw rek julli takkusaan booba fii barrière bi nekk bu werte bi fi la tegoon bagage yi sëñ Baara Fatim boo jóg sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mu dénk leen bagage yi yéeg tubaab yi wekki wago yu mag ñi nekkoon saxaar gi déqi wuti Ndar waxtu timis la saxaar gi agsi timis la agsi Ndar ba mu ñëwee ca Ndar ñu téye ko fa 38 jours 38 jours lañ ko téye Ndar dugal ko ci cellule bu xat moom sëriñ bi lañ ko fa jëkk def boole ko gaynde ca jardin des Champs foofee la tudde numéro 4 moom Cheikhul Khadim kenn dem dee ñaar ñett mu ne bu ma seetaan yi ñëpp jeex ne teg leen ma ci maa ci topp koo koy 4 moom képpit moo mës a sëpp xalima wiccax teg ci këyitu buur bind qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad hadamtu ma banaahu kullu man jahad min al fira bi qul huwa allahu ahad signé 5 septembre conseil privé bépp teew ñu di ko àtte te booba Louis Moutet moo nekkoon gouverneur AOF Merlin nekk gouverneur Ndar Leclerc nekk gouverneur Louga ñoom ñaar di goro bañ sëñ Tuubaa ruuxalee kalaame yi bari le 5 septembre ñu convoqué sëñ Tuubaa mu ne jaleñ 9h jàpp 10h yor bi tàmbali taxaw ñoom conseil bépp teew mu ne ci seen biir chef sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang nee na sëñ Abdou Lahad la àndal dem kër sëñ ma sorong ca Ndar tubaab bu ñuy wax Gasbar moo fekk sëñ Abdou Lahad na ko sa bàyyi sëñ Tuubaa de xaw ma lu ko yàlla am ji defal waaye jaral na ko ndax ba muy julli bureau gouverneur fa la ma fekk ñëw na wuru der bi ci seen biir na allah 45 minutes rafut yënguwul julli sëlmal daan na ana ku ma woo ci yéen Gasbar moo ne ko tubaab ba moo ne sëñ Abdou Lahad sa bàyyi de bi mu sëlmalee ba ne ana ku ma woo ci yéen kenn taxaw ñépp a daw génn ndax tiit procès bi génn ñu àtte ko amul avocat bu koy plaider
amul ku koy weddil te du dellu gannaaw te du miim keroog bi ñu ko attee ci courrier yi am na ci ñoo xam ne bañ ñibbee seen kër dañoo simi seen i tubóoy laaj seen i soxna ay sër woddu daan na góor na kenn la mooy kaa gis bureau góornóor daan na bañ fa dalee taxaw ba léegi kenn lañ mas a gis góornóor na ko defal mu ne du ma def kooku rek ay góor ñu atte ko la 5 septembre ne nañ ko génne réew mi nëbbu ko nag kenn xamut fu mu nekk Cheikh Ibrahima Fall di def ay recherche ba xam fi Cheikh Ahmadou Bamba ñu ko attee la 5 le 18 ñu jëlee ko fi suma taxata jihaaran tan xoo ndakaaru ba idnil muminil abad wuti ndakaaru ñëw fa alxames ñu tabal ko ci néeg bu lëndëm boo xam ne ay xott bi téele ki ràbba ci nekk mu di ci taxaw ay tànkam di réexee ak i deret mu jàng al baqara ak al imrana sunu borom yónni jibril na ko xolo xol bi bu onkoo rek baa mu jàmbat ma alak ko nee na bi jibril di ñëw ñett la fekk ak sabro wa shukru lillah muñ ak gërëm ak doyloo yàlla ci li ma teg fanaan na fa yaari guddi yoo xam ne lekkul na lu ma ci leeri boromam tey xott bi téele ki ràbba la taxaw ñu génnee ko fa samedi exilé ko war ko yóbbu Gabon mu bàyyi njabootam bàyyi ñëpp tàbbi ci gaal gi ba baax dara ko bi ful àlla jasaira xariban tarida addaha fil xasaid tàbbi ci gaal gi tubaab bi bu 2 heures du matin jotee ñu longuri sëñ bi di ko gis leer gi ne ci waaye duñ gis jëmmi sëñ bi ba 5 heures du matin ñu ñëw wax ko seen labbe yi ñu leen ki taxawaay bi jàpp na juróom-ñaareel bi suuf jaar da juróom-ñaareel bi asamaan ngir ngeen am ci moom li ngeen bëgg boo leen ko moyloo wul yàlla fàttaloo woon ko waxtu mënoo leen ko am ñu ne mënuñu ko moyloo yàlla waaye mën nañoo fexe ba mu faat waxtu na li occasion la ñëw na ko jéeri ji sa yàlla ji ci nekkoon xanaa niwut ci géej gi ko kenn ko ñaq-ñaqal mooy borom jom muy xaar waxtu boromam mu jot ma jàpp ba sell moom Serigne Touba taxaw ci buntu gaal gi buntu bato bi ngàbbu der bi géej gi bëla bëla wi mu ne ko wurru sànni na ko bu la gaal gi raw wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi mahal fulki yabdu rakan xayra sajidi bu la gaal gi raw der bi orienté wu tafoog gaal gi bato bi daw der bi topp ci bu bato bi mooyee xibla it der bi lu mooy xibla kun ma sa rëppatal ba nga jub géej da ngaa taxaw Sëñ Tuubaa daa plongé moom waaw ku dul daam da ngaa taxaw di xaar ndigal moom nag daa plongé yor bakkan war nga ne jaajëf borom Tuuba ku yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Tuuba ku yor bakkan jërëjëf loonu digal nu def loonu aaya nu bàyyi loole toog ci jal bi yan bi oyof ngay Sëriñ Tuuba jërëjëf macha allah jërëjëf jërëjëf macha allah tabarakalla jërëjëf macha allah am na ci solo sànni ab daram yabdu raakaan xayra sajidi nag mooy yàkkamti rukon bi day téye na tekk sujjóot bu dal na tegg jëbi ci géej gi bu siggee mu tax suuf yabdu raakaan xayra sajidi waaye kii ku koy tëkkale ki jën amoo jom barke borom Tuubaa Mbakke bii julli bii kabar bu jekk jii jom temm ci géej gi julli sëlmal kàbbar ca duus ya delluwaat ca gaal ga goleera teeray noon ya diigal gaal ga lemaat sa der ndànk daal di tàbbiwaat Sëñ Tuubaa mii kii de Seex Ahmadu Bamba jërëjëf kon noo ngi leen di sant sëñ Fallou ñoo ngi lay jaajëfal bu baax kon jërë ngeen jëf sëñ As dañ nañ baax sunu jër yu baax yi fi nekk yëpp sëñ Yoro jërë ngeen jëf maa ngi sant les caméramans borom Louga yow yaa moom Louga yow baax na danañ ko liggéey ki dëkk Louga am borom Louga borom bii ji des mooy ban Set Média Seen Média Seen ñoo ko bokk daal Sun Média kon ok d'accord kon Sun Média mooy Seen Média yaa na ko jox ak waa borom Louga maa ngi leen di sant sëñ Modou Ndiaye mais jërëjëf yéen dégg ngeen nodd gi ni ngi nodd dégg ngeen yéen Louga ngeen dëkk ma ne sama waay dégg ngeen
man dama war a delluwaat ca dëkk ba jërë ngeen jëf yal na yàlla ku fi teew daal yal na yàlla faj sa yaay defal leen ay xéewal nangul leen barke bi barke borom Touba jërë ngeen jëf